waa ahlu Sénégal moo ñu xéewale jëmmi koom-koom Ñas Gumba Abdallaay alhamdulillahi lay doore di sant Rahman moo ñu xéewale jëmmi koom-koom Ñas Gumba Abdallaay alhamdulillahi lay doore di sant Rahman moo ñu xéewale jëmmi koom-koom Ñas Gumba Abdallaay xerawlu war na yow mi déglu ma bakk saawaay Seex Muhammadu ma ca lew na Ñas Gumba Abdallaay jamaalu diine yi lay xamle ci réewi Soodaan daawu Ibrahim ma ca lew na Ñas Gumba Abdallaay tabax na daara ngir jullit yi di jàng Qur'aan ràññee seen diine jërëjëf Ñas yow satu Abdallaay tabax na daara ngir jullit yi di jàng Qur'aan ràññee seen diine jërëjëf Ñas yow satu Abdallaay yim la abid la moo doonu baayam Ibrahim doonu Xalifa Ñas ma ca lew na Ñas Gumba Abdallaay maa yi jàkkay ilimaan yi ak seeni ma'muum yaay kii leen xeexal korona dem yow satu Abdallaay jumaa yi jàkkay ilimaan yi ak seeni ma'muum yaay kii leen xeexal korona dem yow satu Abdallaay bay ba Seex Tijaan toolal la solal la mantoom naan ilal amaam mag yow la ñoo bokk Abdallaay fonku Seex Tijaan mi baayam ta dib xalifaam baw ñu fonku la ila ñaanal mbay ya ca Abdallaay Ñas man na alquraan am xam-xam ci jaamu Rahmaan ñaanal ko ñu war fan ak wér Ñas Gumba Abdallaay kanzul masaakiin wal aytaami yow mi koy laaj mooy Muhammadu Ibrahim Ñas Gumba Abdallaay yóbbu ngay mbindeef ba ñu dem xaj fa bayti Rahmaan yaa ma wan yónneen jërëjëf Ñas yow satu Abdallaay yóbbu ngay mbindeef ba ñu dem xaj fa bayti Rahmaan yaa ma wan yónneen jërëjëf Ñas yow satu Abdallaay feesal nga xol yi Ñas ak Yàlla ñu dañ ci ak réer aussi feesal nga jaxleetu Ñas Gumba Abdallaay ku déglu muy waare faw nga teewlu daanu ngir xaal wala muy maaye danga xéemu Ñas Gumba Abdallaay yaakaaru cib nasab am adab te jub ne soror Yàlla mi wahab na la may Ñas mbóot ya ca Abdallaay Ñas yaa di ab sëriñ am njëriñ Ñas yaa di am koom làq ay ngërëm ak i xam-xam Ñas Gumba Abdallaay Ñas yaa di ab sëriñ am njëriñ Ñas yaa di am koom làq ay ngërëm ak i xam-xam Ñas Gumba Abdallaay la xar wa doomi gaynde bu fàdde gélem jërul heem Faysal mooy sa baay jàmbar ja Ñas Gumba Abdallaay du donnu Ibrahim doon mbóot ya ne maa la wax lii donnu Xalifa Ñas ak baayam Alxaaji Abdallaay Ñas mën na masala man maslaate sàmmu am leer sàmmu boole kook am xorma tey doon Abdallaay xutbam ga lamboona ay xam-xam yu raw nga lampiir teewal teewlu ko danga xéemu Ñas Gumba Abdallaay Ñas yang ci biir xol yi
ak xeli ndax ñes salabir xallu yoonu mbaax di ca hoote ñes Gumba Abdallah jaarama jaarama jërëjëf ñes sigil nga lislaam santuy nañ la ñes ila ñaanal may ya ca Abdallah kii ma doon njukkal di ko ndokkel Muhammadu Ibrahim bàyyi Nasiro ak Faysal ñes Gumba Abdallah kii ma doon njukkal di ko ndokkel Muhammadu Ibrahim bàyyi Nasiro ak Faysal ñes Gumba Abdallah ma tënk wax jile di la ñaanal ngay yàgg wér lool yàlla sàmm la sutural la ñes Gumba Abdallah ma julli tey salmal sunu yónneen bi Seydi Muxtaar ak saxaabatu ya ko daan dar Ahmadu Abdallah ma julli tey salmal sunu yónneen bi Seydi Muxtaar ak saxaabatu ya ko daan dar Ahmadu Abdallah Imam Muhammad Ibrahim yàlla na fi yàgg te wér lool